afdaluha gën ji jàngal quran maa mooy la nga xam ne fii salaati layli nekk na ci julli guddi wa jaw fii ak biiram ba al axiri ja eju mujj faqabal na nga nangu xawli sama wax li gën ci jàng alquran mooy ngay julli guddi di jàng alquran te itam guddi ga lu mu gën a sori jëm ci fajar rek lay gën a baax ndax lu mu gën a jëm ci waxtu woowu nelaw gën a neex càggante gën a bari kon waxtu woowu ku ciy julli di jàng alquran lu rëy rëy lay doon wa hakaza niki ni baynal xisha diggante gee wal maxrib ak timis wa baxda subahin ak gannaaw suba bi nusoosil nuxu bi ci yaxi tànneef ya ba tey diggante timis ak gee taamu nañ lool ku ci jàngal quran gannaaw boo jullee suba itam noonu sopp nañ lool ku ci jàngal quran wa yawmal isnayni ak bisu altene wa yawma xarafata ak bisu xarafa wa jumhatin ak bisu ajuma tumal xamiisi topp bisu alxames faarifa na nga xam bisu altene taamu nañ lool jàng ci alquran bisu arafa noonu bisu ajuma noonu bisu alxames noonu wa faddaloo gënal nañu qiraatan jàng bi nazarin ci xool fii mushafin ci ab kaamil xalaa siwaaw ci lulu moom fanzur na nga ko xool liñ gën a taamu mooy booy jàngal quran nga di ko xool te bañ koo tari tari gi baax na waaye nag di ko jàng di ko xool moo ëpp tuyaaba daañu wax lu tax fa kullama qara'ta saa yoo jàngee fii mushafin ci ab kaamil li wajhi rabbika ngir jëmmi sa boroom ak yow sama mbokk xafafta kon nga wayefal xan waalidayka way sa yaari waajur fii umuril xabri ci mbiri bàmmeel bi idni dil jalaali ci nammeelu boroom màgg ga mbaa ci digalul boroom màgg ga doona nukkurin ci lu genn weddi képp koo xam ne mi ngi jàng alquran di ko xool ci kaamil na ko wóor ne bu fekkoon ne ñaari waajuram ni nga leen di mbugal ci bàmmeel itam faaw rek yàlla dana woyofal seen mbugal ndax jàngoogee muy jàng alquran te di ko xool ci kaamil ba wa man xaraa ku jàng li quraan ñal alquran bin nazari ci xool mattaahoo kon xéewale ko rabbul wara borom bi ndeefi bil basari ci ab gis mu xafifan mbir mu ngi aji woyofal an waalidayhi walis yaari waajuram fil xasaabi ca mbugal ga wala yàkku wa naani ak doonte dañoo nekk ñoom ñaar fin tisaabin ci askanu li shirkin jëm ci bokkaaleel yàlla dina koy jàng alquran te di ko xool faaw rek yàlla may la nga amee ab gis bu neex maanaam yàlla mën na laa may say bët du lëndëm du naqari rawante na gumba yëpp yàlla mën na la cee musal te itam moom mi jàng alquran te di ko xool yaari waajuram yi nekk ca bàmmeel bañ leen dee mbugal itam faaw rek yàlla woyofal mbugal ga doon ci sax ñaari waajur yi duñu di ay jullit dañu di yéefarit faaw rek seen doom jàng alquran te di ko xool dana tax yàlla woyofal seen mbugal